بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيئ الأسقام، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي ارشدا. بسم الله نفسيني ديلي سوا دي ديمنيكو سونو بوروم سبحانه وتعالى سي جيما تونت لاجي في مبوكي روتال نيي جوغي تاي سوكنيكو سي يونو الامام مالك رحمه الله تعالى لوليب نك نوي ديمنيكو سونو بوروم سبحانه وتعالى موم ميغا خامني موم دونغ موي ادي خامجا laaj biñu tambalé mbokk mi day laaj jigen ju bor dom ja tour ko ndox wala dom ja dem Allah yaq tubayam moy laaj luy atep jullem gogi mom ndaw sax atep be moy dakoy dag day dag julli ga ci sartu bu fekke waxtu wa yatuna bu fekke ne waxtu wi day wax deug yalla man na dag julli gi dem defar ay yereem bamou set mu ñew julli wat ta waxtu yi du jeex kon non lay def am jappam nak dara seku ci do jappa do def dara sobe se ko tak rek lay dindi ci ak lola donte sax tekku ko waye dafa nek ca kous ba rek xale ba dafa kousu waye xale ba yegna nam yaqi tuba je mom bamuy julli xamnako xamna na fintol ni gone bi gi ma bot yaqna tuba wala sawnako koko day dag julli ga fa sasa ndax dafa ëmbalé sobe dafa yenn walé sobe di julli ta boy julle lepp luy xéddu sobé nénañ la taharatul khabath bok na ci ay farata bok na ci yi nga xamné mënta ñak ci charté julli non nak amna ay wax ndax wajib la wala ndax sunna la way lañu sukkandiko moy mënta ñak kon nak so boba dal ndaw sa na dag julli ga wacce dom ja bu féké ci kous ba la ko def mu denkané dom ja dem julli wat bu féké né nak da ko tak ci yéré mom kon day dem dindi yere ya for ko bam set ci ndox mo lab ta mana labal ndox mo soppi ko ci genn anam wala bok mo solat yenen yere ta bu fekke da tak ci aw yaramam mu raxas yaram bi fam ko tak bu nopé na do ko ñew baamu julli ga bu fekkone waxtu wa dafa xat nga xane tay ji bu ne suma dagge julli gi bala ma defar li bay ñewat waxtu wi dana genn donte muxtar mi la sax suba nak day continuer rek julle nona ngir ngant wallahu a'lamu mbok me ci teggo di laaj yaayi wala bok wajuru yonent yalla Musa num tuddu wa lol nak l'islam dañ ko lijeentelo wut motax l'islam mom lolou amaluko njariñ bamuy tuddu yaayam sax fuadu ummi Musa rek la wax yaayi Musa rek kon alquran andi wuko yonent be sonu ci diko andi ndax amulu ñu ben njariñ xeyna na kuy gessu ngir walu tarikh ak yoy ko mom la yitel way bu de ci l'islam dal li ñuy digal ñu xam ko mom lolou bokku ci laaj bi ci tege mbok mi ne day leerlu suñu borom subhanahu wa ta'ala lim wax ne ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun yen julli ni dama faratal ci yen koor namako faratalé won ci ñu ñeek ña moy laaj ñu ñeek ña ndax suñu koor gi dañ ko amone dedet ñu ñëk ñi amuñu won ramadan manam amuñu won ramadan mom xéetu yonent bi ñoko jago waye nak amon nañ koor da nañ wor manam ay bi jublu do wax ne dama farata yalla ci yeen wéru koor comme dama farata lu ñu ñëk ñi wéru koor dedet waxul lol de dañ dama farata ci yeen koor kutiba alaykum siyam la wax waxu ramadan de kutiba alaykum siyam rek la wax nima len sante ngeen wor amna ñu len jitu won santon na len ñu wor kon ca nit ñu ñëk ja ca yoronto yi ñëk ya bari na ji xeer yo xamne yalla santon na len ñu wor nuñ doon woré ak lu ci ak ñaata far lay doon ak lool nak kenn santu ñu ñu lijeenti ko koku mom jorut son li alquran wax dal moy santon na len ñu wor nañ gëm ne amna xeyru jitu yalla santon na len ñu wor jorut nak ñuy dugg ci detaay ndax amul luñu jariñ ndax bu amul jariñ yalla wax ñuko ay yalla mom lolu amul ko jariñ kon li ngay xamé yow ci julli bi liñ la sante moy nga yegne koor day du ñun ñoko ñëk def amna ñun yi doon da nañ wor lolu dal la ay bi wax ñu yem ci lolu
amma nak nañ ko daan defé kañ la da dog ak lool nak mu ay mbir la ñu lijeenti lo wut ndax yonenti bi dara téré yu mel non sax diko topoto ak yoy nga ne amu luñu ben jariñ inshallah kon lool rek la bëgg way bu dé ramadan nak julliñ ñi dong ñoko jago julliñ rek ndax ngeene luy reey yu ci nek ci mbaxu yalla laylatul qadr ak ya ci aju yépp laaj bi ci tégg mbokk mi laaj jigen ju wor dem ba dog di jot mo gis dereti bax ndax ñaan gogo ñuy ñaan bo doge ndax man nako wax waaw jigen bo gisé dereti bax lén rek lañ lay téré moy jang alquran ta sax bu fekkone né jigen ji da baña faté kon ñu may ko ko wajawsu qira'at alquran li ha'idin makhafatan nisyan kon mbolam xéddu li ñuy jangal moy lu bax mo xam qasida la mo xam ay salatu ala nabi la mo xam ñaani yoronte bi joxe la mo xam askaru sabahi wal masa'i subhanallah alhamdulillah xeydu turu yalla yo yep jigen bu gese mbax man nakoy def budé alquran sax bu koy bu fekke da koy lemo niki da dem bay waji teud beug lemo jang ayatul kursi fa lakhin nas ak yu mel nonu wala muy ñaan mu xey suba di ñaanal domam di tari ay bismillah la yadur wala bok di tari ayatul kursi wala sar yu gatt yoyu xeytu lemay wala xeytu moch bopam day metti muy moch wala am ko bopam demé mu diko mochal diko jangal fatiha yoyu yep dagan na dara neeku ci inshallah rabbi wallahu a'lam laaj bi tege mbok mi laaj ne kan mo meuna yene ben yene mu man ko doy ak kuko meunut waaw ko xamne koram do dog doge de man na yene ben yene ta lol nak moy ci yoonu al imam malik ñu bayyi ci xel amna mashab yo xam dañ ne bis bu set dang ko wara yene bis bu set dang ko wara yene way yoonu al imam malik buñ ne ta fer seenu nañ wër yi ba gis nañ ko wala bok matal nañ fan wër suba le koor gi tambali ci guddiga man nga ni fasiyene na wor wëru koor yep jeexna sak amma nak budé jigen yi nga xam day gis dérété mbax wala ki nga xam né day tawat wala ki nga xam da bëgg tukki wala yu mel nona koko mo mënta yéné lo lepp ndax dafa tégalo wut ndax bo waré bam yag nga tukki légui yéné ja nga yéné won tégalé ga dag na man faaw bo déppé dang ko da nga wara motil wat di yéné di yéné no par ben budé jigen yi nga xam né mo faaw mo gis dérété mbax koko mënta yéné lepp ndax bu yéné tamen faaw bu gisé dérété mbax day dag to kon yéna ji arrêté na da wara continuer wallahu a'lam be ge deg nañ laaj bi bu dé laaj bi ci tégué mo né ko xamné daño taxaw di julli ñu né ko jitéel mu né man waxuma jité waye liqam sax dañ mako téré mu né talam wax ci sharia la ko ték wa kon xamna ñu bayé ko ko wala ñu jëm ko ko laaj mom rek non loolu mom xamu ñu comprendre ñu sax lim bëgg wax fofu kuñ téré liqam dal ci ab jullit inshallah tam meuna julli ci sharia mom xamunu ko won xeyna koku mom lañuy laaj lolou num deme wallahu ta'ala a'lamu bisawab bismillah bu de laaj bi ci tege mbok mi leerlu ne ndax jigen bu gisee dereti bax ba deraje jeex da wara wat karaw yi sax ci ab naqam dedet lolé kenn santani wuko donte lele nga deku ci jigen ñu naan bo gisé dérété bax karaw yoyu sobé la loolu dar ra wëru ci loolu wërut deug la nak yoonentibi sallallahu alayhi wasallam goor ak jigen jangalé na karaw yi nga xam day faral di sax ci doomu adama ñu diko wat diko baña bayyi muy mu fay bari waye amma jigen ji gis dérété bax koko mo jotté wut ak mom dara kon dal heure bu ko bëggé wat nako wat waye nak dérété bax ja mom jotté wu ci mom dara man nga bo gisé dérété bax liñ la sant moy sangu ji rek waye karaw ga mom jotté wuñu dara laaj bi ci tege mbok mi laaj na da am kuko amel bor mune lank bañ ko fay mune mom dal sama bor bi bumu ko fayuti dina ko top bam yag waja faatu mune mom farna ko jegal moy laaj ndax jegal ga werna yow lañ koy laaj yow da ya jegalé yow lañ laaj ndax sax jegal werna wala werut bu fekke werna ci sa xol mune yene nga ko jegal ngir yalla kon werna bu fekke nga werut ah kon werut ay jegal gi mom baxna neku ne comme bamuy dund rek jegalo ko won bu faato munu ko ko jegal dedet lolou mo amu ci dal sa aq la boko heure boko ko meune jegal rek boko jegalé inshallah rabbi jegal ko mo werna bu fekke nak sel na ci sa xol wallahu a'lam bu re laaj bi yete mbok mi laaj neena genn keur go xamne borom da faato ta ba legi mirage guñ ko wa ko dañ koy mirage rek bu fekke seeni borom ñanga fa ta man nañ ko mirage nañ ko mirage buñ ko mirasone ay ciow do ngulay jur xamna laaj bi nak gatt na ndax lolu man deggewuma ci dara keur guñ mirasone rek xamul lu ci jublu kon dal bu fekke ne aw nit ñoko mom war ko mirage
buñ déggoo ci kenn da koy jënd wala dañ koy jaay wala dañ koy def nangam alhamdulillah buñ déggoo ci xaaj ko bu dee kër ga yaatu na manees na koo xaaj alhamdulillah amma bàyyi ko noonu rek bañ ko miiraas nag loolu mu du yàqal dara kifaatu loolu ñuy wax naan kifaat du tàlleeg loolu moom wérut kifaatu moom faatu na loolu mu wàññiwu ko dara ñàkk miiraas ga waaye nag ñooñooñi bu fekkee dañoo bëgg a jëfandikoo lislaam nañ ko def nañ ko miiraas bu dee dañ koy jaay bu dee kenn da koy jënd ci ñoom bu dee dañ koy xaajoo bu dee kër gu yaatu la waaye daal nañ ko miiraas buñ ko defut nag lu yàgg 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 coow lu metti lay jur ndax day dem bam yàgg ña ko bokkoon am ko faatu bàyyi ay doom keneen faatu bàyyi ay doom doom yi di gën a yokk day dem ba kër gi ñetti nit a ko bokkoon waaye mën naa dem ba juróom fukki nit bokk ko ndax ku nekk naan sama bàyyi amoon na ci ab cir te cir ba day xaw a doy waar kon daal nañ ko miiraas wallahu aalamu bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne day dégg ñu naan weeru koor njëlbeen gi yërmande la fukki yu njëkk yi fukki yu ci digg bi njëggal la fukki yu mujj ak goreel ak njot la ci sawara mu ne nag am ku ne loolu loolu wérut maanaam du xadis bu wér waaw daa am ñoo xam ne day moom wax dëgg dañoo bëgg a weddi lool rek dañoo bëgg a weddi lool dëgg yàlla même loolu kuñ ko waxutit moom lu am la bu même bu fekkoon ne lijjanti nañ ba na xadis bi wérutit weeru koor moom ku ne xam ne ne weeru yërmande la weeru njëgg la weeru jot ci sawara la loolu moom même buñ ko waxutit lu wér la kon nag daa am ñoo xam ne dañoo bëgg ay détail rek dëgg la ci borom xam-xam yi am nañu jam xadis boobu xadis boobu salman moo ko nettali abu horayra tamit nettali na ko am na ci borom xam-xam yi yu ko wéral lool am na ci nag yenn ci borom xam-xam yi dañ koo jam ne dafa am waaju nekk ci càllale gi te waaji dañu wax ne mënoon naa mokkal waaye xëy na dafa nekkutoon koo xam ne daal dafa stable maanaam xelam dafa saxoon dëgg-dëgg loolu de moo tax ñu jam ko ñaareel baat ñu bari ci ñi ëpp ñu dàq wedd hadis lu ci ëpp dañuy fonk al imam albani lool ba hadis bu mu jam rek dañuy dogu ci ne hadis bi wérut te nag demewut noonu dëgg albani gëstukat la woon ci wàllu hadis donte nag jëngu ko sax comme ni ñuy jàng hadis dëgg-dëgg borom xam yi jàng hadis ak coono yi ñu cay daj ak xeetu sart yi ñu cay teg moom moom moo gëstul boppam rek hadis moo gëstul boo nekku daam ay sëriñ yu ñu ràññee ñu ko jàngal hadis dëgg la nag jàmbaar la ca am nañu ko bëgg a jam bëgg a wane ne xamul dara ci hadis loolu njuumte la wax dëgg yàlla ku xam wàllu hadis la ak gëstu ko su ko defee moom ci xam-xamam nag am na hadis yu mu topp gis ne hadis bi jàpp naa ne wérut bee nangam loolu tekku ne faw rek lu mu wax rek loolu daa wérut déedéet kon albani jam na ko ci ñaari côté yépp nee na moom jàpp na ne hadis bi dafa daif maanaam daal sart yañ bëgg yañ war a taxawal dëgg-dëgg ngir ne bu wér la gis na ne sart yooyee des na waaye li ma wax rek koor moom wax dëgg yàlla même bu fekkoon ne du loolu sax ku ne xam na ne ku ñu waxut ne wéeru yërmande laat war nga koo xam kon loolu moom wax ju wér a wér a wér la wallahu aalamu bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne benn waaye ngi nii boo xam ne bis ba ñu umee koor moo xam bis bu njëkk ba la bis bu njëkk ba nga xam ne ñenn ña wooroon nañ mu daa xëyoon suba daal di jàpp ne kon xëy na nit ñi woor nañu waaye ba mu demee ba ca digg ba nag mu yëg ne kat xëy na tariixa ba mu bokk wala kuréel ba mu bokk ñoom wóoruñ mu daal di dog waaw kooka de dafa amut pas-pas xam nga ko amut pas-pas a ngi noonu mooy koo xam ne xamoo sax li ngay def lu mu doon woor ba mu yàgg nga dogaat parce que sama waa kër association ba mu bokk wala tariixa ba mu bokk du wóoruñu loolu dudul yëfi dara kenn toppaloo wala ab tariixa wala nangam dañ laa toppaloo sunna su yonente bi salallahu alayhi wa sallam dëgg la nag bu fekkee dangaa bokk ci tariixa te tariixa booba tegu ca sunna kon ca dëgg-dëgg toppoo tariixa bi waaye sunna su yonente bi salallahu alayhi wa sallam nga topp mi ngi noonu kon ku am pas-pas dëgg-dëgg ba laataa muy woor la waroon na lijjanti ba xam li xew laataa muy woor waaye jek-jek woor jek-jek dogaat parce que sama tariixa loolu moom mooy ñi nga xam ne wax dëgg dañuy doxee ci bakkan ak par-parloo waaye li jaadu woon mooy mu xool ba xam ndax suba war nañoo woor wala déet gëstu laaj weer wi xam fu mu toll ndax weer wi feeñ na ñu waru suba fekkee weer wi feeñut wala boog résultat yam ca dégg wala ña ko wax ñooña doyuñu ko wala boog la ëpp ca lam dégg mooy feeñut soo mu xëy soo bañ a woor ñu xam ne moom mi warut xaar ba bis bañ waxee ne weer wi feeñ na mu doog a woor weer woor ak ñàkk a woor ci weer wi lay aju du aju ci dama bokk fee wala dama bokk fee dëgg la fa nga bokk nag buñ organisé di seenu weer di ko gëstu te fu mu feeñ ñu kii ko
kon ci deug deug ñoon toppoo leen waye da nga top rek sunna ndax loolu la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam santane waye nak deesul wax rek naan fama bok ak fama def nangam loolu mom deug du am solo lool ci diine inshallah waye da comme non mu def nak jek jek wor kon bami wor mom xamul lu xew mo dama na amul pass pass kon da jek jek tandatu rek wor ba bi ak ñu nako ñew woru mu wërbe ci ko dogal dafa amul pass pass ci limi def wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi ne day laaj bimi bok ci julli gi da ñew ci julli fekk imam rukun ba sigi manam dal fekkewul rukun bi mu dal di julli nak ba imam selmale mu dal di selmal neena mbolami xamal ko ne ko yow kat rak buñu jëk ba amoko kon da nga wara juk fay ben rakka neena mu dal di juk dal di fay ben rakka nak ñi laaj ba xam ndax dafa wara sujjoot da ja wara tek sujjoot ba'da salam wa man de duma ñew fo fepp damay delu war ginaaw ci waji koka bu fekke ne dañ ko laaj nako wa lutax nga selmal mune ah man kat dama japp ne julina lu mat dama japp ne julina lu mat xale selmal bi du da joom da japp ne rakabe am nako ngir lan ngir ak ñaka xamam su wa julli ga ci bopam mo yaq julli ga ci bopam mo yaq koko jug di andi benen rakka du ko defar waye julli wat lay doon julli wat motax ñaka xam metti na lool da wax deug yalla ko xamut lajul ko xam xawma awalayam wax jang bax wa kon dal bu fekke da yakaron ne meme bu fekke ne fekkewul rukun bi tamit dutey amna rakaba ngane mo lolou la japp ngir ak ñaka xamam ñaka jang diinem ba tax imam selmal musulmal moko tay japp ne ak julle mat na kon julli ga mo yaq ak jullem bok ab rakka du ko defar julli mo koy defarat bu fekkon ne nak da joom ngi man kat ñewna xamna ne imam rawna ma ab rakka xamna ko wa imam selmal ma fatte ko dal di jek jek selmal ñu ne ba yow da melne rak bu ñeekam nga ne man he lolé man mako fatte won kon mom koko mom non lay def kon ni mbokk mi wax non lay def koko day juk yekiti wal ay loxom yene moti le rak ba ja dess kabar dal di fay rak ba ja dess waaw bu noppé mo day sujjot ba'da salam koko mo dana sujjot waye ki selmal ta moko tay ngir ak ñak xam ngir defoon ne rak be amna ko teemu ko ngir ak ñak xamam koko julli ga day yaq wallahu a'lam bismillah mu day laaj bi ñu tege mbok mi laaj ko xamne day louer keur manam dal dalay louer pour nga dekk wala am neek ci misal mu ñew ne la louer ma neek bi looma kay louer nga ne ko neek bi day lima la koy louer may wër wu nekk juroomi junni mu dal di xol neek bi ba d'accord nga ne ko waye da ngay jital ñaari wër da ngay jital ñaari wër man dal da ngay fay ñaari wër yi ngay dugg mune waji dal di yëkëti fukki juni ci misal jox ko kon muy ñaari wër janvier ak février waji dal di tok wër wu ñëk wi muy janvier dal ni mom dal xamna day dem du fi far tok février mbokk mi nak neena borom kër ga nak nako dedet yow kat kum xass nga ko luwé man kon neeg rek la la amelo ay man wuruma la dello ab khalis waji nako nako dedet kum nak ma lajon awas toguma fi lol dag ma wara dello wa lola man na dello wat ci ñom yar lañ teunkon motax ab contrat dañuy bëgg mu leer nañ dañuy bëgg lepp leer bako waji ndagay awas nangam batay momit dañu bëggon mu leer law nako awas bi ngay joxe nak nangam la motax wax deug yalla lol lepp bu re ci yoon yi ñu tek sax yoon yi fi nek dañ koy wudal kayit bo xamna lol lepp dañ ko leral dañ wax ne da ngay joxe nangam bi ngay joxe en cas da nangam li lay ni lay deme ni lay deme fofu la ciow la nek ñom nak dañu wax ni rek ta lañ wax leerut mo tax heure bo sekk nit ki lu leerut da nga dem ba amane jafé da nga dem ba am jafé lol ndax bu fekkone wër wi nga xamne da fay nek koko mom bu ko xasson ba louyé koko mom sayé ndax location mom bo xasse ba ne louyé na nangam ba fay xaliss kene wuro la delo dara xana la ga louyé won am jafé niki keur gi kat da mabbu ba ken mënu tuja dekk kon mu yaq wala auto bi ngi may louyé won ma war ca dem Touba auto bi kat da far pan kon louyé ba yaquna waye bu fekke auto bi da resku ji nga louyé ba fay ba def lepp bu nexé ki louyé won dula delo dara auto bi dal mi ngi non louyé na la ko xass nga ko ba louyé ndax até jaay la yoré louyé ak jaay ñoy até pour nga mëna delu gina mëna xati faaw day am ngant lu am lo xamne day wone ne li mëna tuta nek niki waju luy won da waju luy won keur gi mo faatu
wala dal yu bari xew ci wala kër gi da mabbu wala fas wi da dé wala yu mel nono kon mu indi ay jafé jafé waye bu féké yow ya xass bu luyé dem mom ya nga bëgg ta génn non rek koko mom day neex borom kër gi rek mu man la délo bu ko neexu dula délo dara kon nak nañ délo ben ca seen contrat yeñ sé ñëwon wala bok la leen teunk la ca loi ba wax nañ ko gëssu ji wa ala kulli hal xamna kon waja la mer nako boma délo lu xaliss mi ngi non lekko nangam ala kulli hal bo xasse ba louyé ab nek mo xam nek nga ca wala nekko ca dañu japp né nek ba nga mom légui kon nak boy genn la jaad won moy nga négocier waja xol lang fa jotta nek mu jël wér wo wéro ci dess mu délo lako bu féké lank na lol nak légui dañ nan né bi kat yow am ya ci am ak louyé nga ko ba nopi ya ko mom da nga mel ku ko jënd rek légui nak demal wuti kenen xolal ku am nek ku soxla nek bëgg wén wér nga jox ko mu nek fa bo wér joté mu fay la waye nak do né bo waji fa faaw mu délo la al en tout cas ci l'islam non la téwul nak comme xéetu contrat yi da am lu ci loi yek nangam bax na ñëm gëstu ji fofa inshallah ko ki di luyé wax dëgg yalla ak donté toñu tit la gënona sédd te gëna mëna muccël ab julit moy comme ben wér la fa tok té yow da ngay wut wat location rek dëgg yalla nga jëlon ben wér boba lam togor nga bayé ko ko tay nga wutat lolit mo gën ay xaaliss jambour di dess sa loxo muy jur ay ciow ab julit day oyof ba nga xamne lepp lu ko naral jur ay toxi doona rek aduna bu mu ko jaral dara mu baye ko waye ci l'islam buma ñewoon nga ne ma luyé ma né bi ñaari wër fofu nak la problème bi nek ndax bu fekkon da ñew ne ko luyé ma né bi ñaari wër mu ne ko fukki jundi la mu ne téxet fay koko mom sayé bu toge ben werr mom yag munen duma togaat werr werr ñak lool sama yoon neeku ci neebi dal neeg la la amel amay lu meuna xaaliss waye lu ci ëpp nak xéetu caution yoy ñuy laaj ndax boko tuddé caution xam nga caution moy lo xamné xéetu garantie la kon day melne waji bu toge lim wara tok ba wara dem dañ ko ko wara dello waye nak lool day fekk ay werr di jall muy fay kon buñu la dang fi bayyi garantie ñaari werr 100000 francs werru jot nak da ngay fay kon so demé ba bëgg dem kon 100000 francs ya nga fi bayor man nañ la ko jox waye bu fekké né 50000 yi nga joxé dang ko louer ñaari wér yi ñu jëm ané kon wéru jot do fay ah su baba bo demé ba yag yow sa bop nga am gant ané né bi mom dara neeku ci ya am gant dañ na la neeg nga mom demal wuti ku motali sa location fay la yow mi ngi mel nga jënd sa marchandise soxla toko bu nexé commerçant mu né duma la délo dara comme marchandise bu yaqut légui nak man nga sét ku ko yitté wo nga jox ko ko mo fay la yow waye kenn wëru la délo délo alal ci walu location wallahu a'lam bu dé laaj bi ci tégué mbokk mi laaj ko xamné da bok ci am nat niki ñu na wéro jor ku nek da ngay joxe 100000 wala ku nek da ngay joxe nangam muy laaj koku bo waré génné asaka nu mi def wa bu féké mom amna alal jo xamné man nako génné asaka nga né mo naka jek amna lu mi génné asaka kon nat ba bu mu ko falé nat ba mo na melni bor la rek na melni bor bu mi leblé ñukay fay rek la ndax nat lool la 100000 francs yi nga yëkke diko joxe mayewo ko sare xew ko dang ko fassiyene leblé ta leblé bi amul intérêt amul dara lu ñu ci yokal buñ lay fay 100000 francs la la ñëpp di tégal rek lu mel nonu l'islam day wax né asaka du ci war li fek jotato ci naka nonu ñi nga xamné dañ lay tégalit ñom loolu ñu la jox mayu ñu la ko dañ la ko lebal rek kon loolu ba tay bor la ta ñaar yëpp danaka asaka du ci war motax bu fekke yow naka jek da nga bok ci nga xam dañ dan guéné asaka naka jek bo bokay ci nat ba bayiko fofu rek yow dal heure bu bo martélé at xolosa Allah ji nga yoré ni nga guéné ci asaka féké téggé go bo démé ba téggi nak bo démé ba nga xamné téggi nga alal ja nga xamné mo ngor don dajalé nga guéné ci asaka wenn yoon ci misal commerçant la di jaay ay tussi wala di jaay mercerie wala di jaay ay yenen xétu yéré lu mëna don waye may def yeru jot ma yëkëti dara jox ko ci tek ba koko bu gënë asaka jote na xol sama bop rek na xol li nekk ci place bi ma gënël ko asaka nat ba mom li fek teggi luñ ma wala muy kepp bu mako faalé buñ démé bam yagg ma tek juroom benn wër ci misal ñu ne ma yow kat ya teggi muy 3 millions wala yu mel nona ta fek ma wara gënë asaka kon 3 millions yépp dama kay bolé ak alal ji ma yoré ma xeyma ko gënë ko asaka bu fekke nak dama wara genné asaka ta fek man téggé guma na genné sama asaka yé bop rek bayyi nat ba mu kontiné légui nak su démé ba nat ba kep ba ñu téggil ma nak ma xol digënté bi ba xam matna at bu fekke digënté bi matna fi at ba asaka war ma genné ci asaka wenn yoon mu jextak bu fekke nak
asaka waruma fi ben yon su ba kon asaka waru ci su ba kon asaka waru ci bu fekke ne yow amo dara ci alal xeyne li ngay dajalat diko joxe ci tek bi mom do nga yere yow amo nisab boko ci ñu wara gene asaka kon koko mom même bu tek ba keppe ba mu tegg tamit asaka du ko war xana bu tey alal ja ba at ma delu ci wat kon yow commerçant bobu nga xamne am nga lo gene asaka at mu jot bok nga ci nat bi bu ñeeke jek teggi la te fek waro go gene asaka dara waru ci balay gi dara waru ci bu ñeeke jek teggi la te fek mu tombe won ak muy wër wi nga wara gene asaka kon da ngay boole ak sa alal nga gene asaka bu fekke gene asaka da jot te fek tege go gene la sa asaka yi bop baye tek ba mu continuer bu deme ba tek ba mat bu deme ba tek ba kepp wala ñu teggi la ta digënte bi matna at tay li nga teggi non matna nisab nga genn ci asakaay wenn yoon asakaay ben at rek inshallah bu fekke nak teggel lañu da fekke genn asaka wërugo ca mana yow genn asaka jotagut kon loolu mom da ngay téy sa alal rek ba genn asaka jot nga boole lepp inshallah nga genné ko asaka bu fekke nak tek bi dong ñu la teggel mom dong nga yoré ak donde jëmmé tek bi sax mom matna at ngay bimu tambalé ba bimu keppé matna at ñu teggel la waye amo bi jeneen alal yow li do nga am su ba kon asaka do la war dang koy tey ba at ma delu ci wat kon danaka tek mom dañ koy jappé bor boy leble ñu la kay fay rek lool rek lay doon amna nak wérante ci borom xam xam ndax am nat ndax dagan na am lu ñu ne waaw dagan na ndax day dimbalé nit ki ta riba amu ci ndax am bu ci riba amon wala yeneen am ci rek mu daldi aram waye bu fekk dañuy tek rek damay tek ñu dajale ko téggi jox kenn bo liggé koka tek ñu dajale téggi jox kenen koka dara dimbalé nit ñi ta xeyna du andi ben ciow amna nak ño xamné dañ né dédé du dagar ñu né leen lu tax du dagan am nat akup tek ñu né ndax da mel dañuy forcer nit ñi ci ñu lebal la da mel nak lebal ma ci sartu suma soxla dag may lebal ñu né bor bobu nak kenn xamuko liñ xam moy lebal ma ngir yalla rek yow bo soxla suma la mané lebal la suma ko mënul bayyi waye nak lebal ma bu wér buñ démé ci wér yow dag may lebal far fos manam bala mala mëna lebal dag may lay téggal chartu na yow faaw dag may lebal té mom non la téw nak wax dëgg yalla niñ ko gisé ni dal melné né ayut bu féké né fexé nañ ba defuñ ci lu ay rek ayut té dana dimbalé nit ki ba dana nit ki lumuy dugg lo xamné bu téggé ak téggam dana ko mëna arrangé té bo fékon da bëgg dajalé alal bëkk ko def duko man والله تعالى أعلم بالصواب وإليه المرجع والمآب هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحابته أجمعين بكي لول مودي لي في جوتو نورو تي اي لاج لو جوب تي يالا سا بوروم ريك لا لو تي دنگ ولا جوبو تي تي غات خام خام اك دوي ديك دوما ادم الله لو تي دنگ ريك وروم خام خام جوبانتيكو والسلام عليكم.